jërë ngeen jëf li xew démb ci Médina comme film action bi l'Observateur agression bu yéeme bëccëgu Ndar kàmb la ñu fi dund benn agresseur bu ñu naan Bamba Ndiaye moo àndoon ak beneen moroom agresseur am ñu yoroon moto këf saago benn waay bu ñu naan Mamadou Kandé l'Observateur nañu saag ba ñeenti millions nga ca newoon bi ñu këfee saag bi borom saag bi yamale dee ak bàyyi leen ñu dem ak saag ba ci la ñu ko dóore balu fetal waaja daanu ñu dem ak saag bi ñu jëlee saag bi di daw dañoo romb gémi yi monté woon ci avenue Blaise Diagne gémi yi topp leen ñu daw dugg ca grande mosquée bu Ndakaaru làqatu fa gémi yi fekk leen fa ci la agresseur bi di Bamba Ndiaye génnee fitalam di ko tiire ci kaw gémi jotuñu yóbbu saag bi nag ndax l'Observateur mi ngi ñuy wax ne ba ñu këfee saag ba ñu leen di dàq moto ba ñuy yéegoon dafa daanu ki yoroon saag bi toogoon ci ginnaaw gaañ a jàpp ko nangu saag ba ka ca des moom daw làqatu ji ca grande mosquée fa la génnee fitalam doon fitalante ak alkaati yi am na benn agent bu ñu naan Babacar Ndiaye moom jot nañu koo gaañ ci oom bi waaye agresseur bi gars yi commissaire Sarr yi mujj nañu ko teg loxo désarmé ko ba jël ko yóbbu ko police 4e tribune nañu waa ji ñu agressé ñi ko agressé dañu ko gis mu génn ci banque bi ca la ñu ko topp ñu topp kaa bi source bi ndoon démb mu di benn waay bu ñu naan Moustapha Diop bokk ci parti Pastef ba woon dañu ko takkaloon bracelet électronique mu daw yóbbale bracelet ba yéenekaay bi bindoon loolee démb di source nee nañu dañoo juum dëgg la waa ji di Moustapha Diop bokk ci jeunesse patriotique bu Pikine dafa daw waaye ba muy daw yóbbaalewul ab bracelet électronique yéenekaay bi di source nañu ci kaw njuumte loole ñi ngi baalu ak autorité judiciaire yi ci réew mi ak ay lecteur am parti Pastef ba woon source mi ngi ñuy wax it ne li leen dal du jàmm ni saisir nañu seeni compte bancaire Kopar Express gi ñu daan jaarale seeni transfert ñu dakkal ko léegi nag di defar ay lami këwsu di ko jaay ci la ñu toll ngir mën a amub xaalis ñoom waa kër Ousmane Sonko yi di parti Pastef ba woon seeni problème jeexagul ndax am na ñu fa ne woon ñu tàmbalee roñu di dem seen yoon tribune nañu Pape Kouly ma ne woon coordonnateur cellule Gazelle Est buum na ay dëbësam dem ak ca Anta Babacar Ngom Diack kii bàkkanteeg njaak lu rëy jamono ji le témoigné nañu mooy Amadou Ba candidat Benno Bokk Yaakaar bi ne moom Amadou Ba jamono ji dafa mel ne ku tàncu ndax opposition bi ci réew mi mayuñu ko dara ku jaaba jonge ba pare rek jox sa morom mbokkam yi ko waroon a far jàppale ko mu di ñëw bokkal APR ñu bari ci ñoom dañu koo jàmb ki ko jàpp moom Amadou Ba di président Macky Sall Walf Quotidien mi ngi wax ne dafa bëgg a Amadou yee nit ñi moo tax muy doxalee ni muy doxalee fan yi jàpp ci loxob Amadou Ba di wër réew mi di def fi tournée di def ay inauguration ak di wër di digge ay projet waa F24 Sud Quotidien nee nañu ñoo ngi nas projet bu bees tàq ngir élection présidentielle yi ñu jëm mën a am ci leeraange am ci dëggu journal Bës Bi Le Jour nañu waa F24 soppi nañu doxin ndax coowal mandat bi leen taxoon di jóg loolee féete na boor manifester gu ñu bëgg def ci réew mi ñu aaye leen ko léegi nag li ñu def mooy wut ab logiciel bu ñuy baaxee seeni candidat ngir dimbali leen ba ñu bañ am ay doublon ci parrainage yi candidat beneen bu sampum dëndëm ci élection présidentielle yi 2024 yi te journal yi xëyee ko mooy Mamadou Yatassaye mi ngi kitaabu ci xët mu njëkk journal la mandat ne réew mi ab politicien dootu ko jiiteeti ci point actu mu fay wax ne fierté la ci réew mi bu ñu gisee ay capitaine d'industrie yu jóg takku taxaw ngir changement am ci Sénégal journal Tribune nañu moom Mamadou Yatassaye moo newoon ganuk Maïmouna Ndour Faye ca 7TV fa la waxee ni téeméeri jeunes yoo jël ci réew mi ñeen fukk yi di 40% yi ay chômeur lañu amuñu liggéey di travaux yu ñuy def ci réew mi di ca def milliards yu dul jeex te duñu pare jamais l'Observateur xëy na ci defub gëstu yëral xët mu njëkk yéenekaay bi bokk na ci lycée ba ñuy tabax ca Sandiara nga xam ne juróom-ñetti at a ngi mënul fexe ba pare bokk na ci chantier yu Canal Ouest ak boulevard Maurice Guèye ca Tëngéej boobee ba léegi mu nekk ci chantier mënul fexe ba pare bokk na ci université Iba Der Thiam bu Kees bi nga xam ne heure bu ñu xëyee ne tey la ñu koy livrer dàqaat ko bokk na ci marché poisson bu Kees bi nga xam ne fukki at a ngi ñu koy tabax